taxaw li gaa yi joxe bariwul sëñ Tuubaa ne ko bàyyi xaali noo ma ne sëñ Tuubaa moo gore xam nga lu ko bàyyi xaali wax dana ko mënutuma taxaw gàpparu laa man xam ngeen julli gàpparu mooy julli toog Mamadou bu ma jógee daanu xiif naa te bu ma jógee miir sëñ Tuubaa dafa gore xam nga lu mu ko wax dana ko bàyyi xaali koy bay ci toolu bi yàlla ba mënatoo bay na nga daa bayee du dee sans borom di fay nam daa fay julli rek noo mën a julli yàlla nangu ko bàyyi xaali ne ba ñuy julli ñoo toog muy juróomi fan juróom benni fan juróom ñaari fan xiif bi métti sëriñ si na la siim mel ni gerte gu maram nga di xat sëñ Tuubaa noddu tisbaar kenn yënguwul fi mu tëdd mën noo jóg te xiif ñu ne bàyyi xaali dina bëri mën ta wax mu ne waaye bi ñu bëgg a dee laa wax na bàyyi xaali mu ne mu ne ko waxtu bi nii woon na bàyyi xaali ne ko boo nuyoo nga fay ko yow xanaa man rek nga fa xam na waaye Mamadou yàlla ma yàlla teg yow loo su tay bu waxtu bi nii tey bul ma ko yëgal na wax yàlla tegul kenn mun ay kenn wulaal ndox sa ndaw waaw li lay xamal ne sëñ Tuubaa moo gore xamoon def ne damaa julli ci subaar ba noppi ñoom ñoo ñi nga xam ne tële nañ ma julli leen fekk leen fen tëdd jox leen seen tuyaaba billaay sëñ Tuubaa gore juróom-ñetti fan xamoon na tubaab bi de moo dem taj ba ne fa am dañu ko tous les marabouts il est mort mu ne ko non c'est pas vrai dañoo xiif rek déewul defal ma 7 paani soow juróom-ñaari paani soow paan bu ne def ci juróom-ñaari butéeli beer jaxase ko paan bu ne 7 butéeli beer lan ci mélange sa jaxase ko loolu ko amul baatin mënoo koo xam borom baatin rek ko mën a xam borom baatin aw ñam day wax ak moom yonent bi dañ koo tooke woon ci xar jox ko Muhammad tiim xar mi dagg ne bisimillahi shaqatan billahi wa tawakkulan alayhi ndawal gi ne ko bul ma cheikh dan maa tooke sëñ Tuubaa dañ koo tooke woon poché ne dañ ko defoon sëñ Tuubaa ci baafali sëñ Tuubaa woor na fanweeri fan musta xëdd musta ndogu o liggéey ñu ne café Tuubaa foofu la bàyyi ko sëñ Tuubaa café yàlla ko jaay ci baafali ila nabi wajawtu inda baafali saqaxara saytaana inda galwa dafa ngaa dégg ñu ne café ci waaw ay ñeent maa ngi dafa ngaa dégg ñu ne café Njaasaan ah café laa yéen déggagun ko waaye ne déedéet yow li waral café Touba mbir la dinaa la ko leeral dafa xam ne café gii ngeen di naan bàyyi sëñ Saliou ko moom danaa la xam ko jëndi da ngeen a mer vraiment ñaan ko mu bàyyi rek mu jox yéen a ngi dégg sëñ Touba nee na ba mu siggee xamoon Touba bi def ba ne faam dane ko naan nga sàngara sëriñ si naan nañ sàngara mu ne ko lu def nag mu ne ko danaa leen lekkaloo yàpp xaj Touba bay xaj xam nga nu mu def dañoo indi fukki xari talaa biir ak ñaar xari benn melo na bàyyi xaali xar yaa ngi tabaski la pour yéen dañ leen koo defal feet bàyyi xaali na leen bu ngeen ma rendil nag ndax alxuraan dane lakum diinikum wali diini tubaab bi ni ko wax nga dëgg yéen ak seen diine ñu ñëw suñ diine d'accord nañu kuy rendi bàyyi xaali ne leen man xam nga ponkal mu xiif tay rey lu mu rey nga dee léegi ne bàyyi xaali doom rendee xalaatu ngoog ci rajo man ñu néew ma ko laal paaka bi mu yor tel na ni jeex xar mu ne yan nag teg bu ne paaka bi bawu benn yoon lay dem na tëb sa yaram ay boobu ren di gis ko wax ci rajo sax xalaatu ma si nga ba mu rayee ba pare nag tubaab dafa man fanaa foofu la leen naxe dam ne ko bàyyi xaal yi est-ce que mën ngaa fees mu ne leen mënumaa fees sëriñ si kenn mënu cee fees bu doon fan dëkk ñeeñee ñu feesal géwél yi tubaab yi ree na ko est-ce que soldat yi mën na leen feesal bàyyi xaal yi leen loolu mënoon na foofu dañ leen naxe nag gis nga bi ñu dugalee xar yi ci camp soldat bi danoo denc xar ya ray fa fukki jël si allemand mooy xaj yooyu jar 2 millions gis naa ko man gis naa xaj bu jar 3 millions maa ko tëgg gis naa xaj bu dagal bi avion mu tukki gis leen boo xëyee taxaw fii da nga gis xaj bu la romb ci 4x4 xam ngeen est-ce que mas ngeen a gis muus mu dugub sare waaye mooy ne mas ngaa gis muus mu dugub sare muus gëmul kenn gëmul sëriñ bi gëmul tubaab bi xaj man jàng naa xaj bu dem àjjana asaabul kafi seen xaj baa nga àjjana gis nga xaj li yàlla bind moo cëpp coloré ab xaj bu ngeen àndoon ba ci àll nga feebar barke sëñ Tuubaa du dem fa lay dee li yàlla bind ci robi àll yi xaj moo cëpp coloré am naa xaj boo xam ne ma nga àjjana mooy asaabul kafi seen xaj baa nga àjjana xaj yooyu lan ray togg ko def ko 84 plat te si ne bàyyi xaal yi mu ne présent ñu ne ko kenn ku nekk sa plat bàyyi xaal yi ne illa ñun nii ñu xiifa palaat jagal nañu tubaab bi ne ko benn palaat bu ne 5 personnes mën na cee lekk te du rek te dana rek si nga bi ñu dugalee ndawal gi ci biir bureau bi sëñ Tuubaa nee na bi ma xet gi xeeñee rek laa leen wan gannaaw kabar na Allahu akbar sëriñ si na leen dafa siis du bokk waaye ku nekk palaatam la ba leen ko def ma julli bu noppee danaa
booba xamul li xew sëñ Tuubaa julli xamul ko sëñ Tuubaa ba mu jullee ba seen xamul lu wax dana bàyyi xaar yi dégg la ba réer mu ne ko la bekk mu ne ko mbaa nekkoo ca ndawal gi yow ay xaar yi ne ko cay ba Mamadou Lo ma bañ a nag waaye yow mag mu xiir juróom-ñetti fan nga ne ko maa nekkoo ca ndawal gi mu du mbekk lu ma la def nag wax dëgg yàlla sëñ Tuubaa ne ko bàyyi xaar yi def nga loo xamul bàyyi xaar yi ne ko lu ma def sëñ Tuubaa ne ko bi ngeen jëlee ndawal gi dog bi ngeen nekk Cheikh bi mu laalee chaine yi bañ ruuxat bi laa dégg mu xiiru ba sax bàyyi xaar yi lii leen jox dugg ndawal ab dawkat la bàyyi xaar yi ne ko luy dawkat sëñ Tuubaa ne ko lay wattu xale yi ci gannaaw kër ga nu mu tudd mu ne ko kër ga sëñ Tuubaa ne ko moom la leen jox ñu ne sëñ Tuubaa da nga koy waat nag waat nga déggoo ndaw la kaamil bi leen teg ci kanamam ne ko waatal sëñ Tuubaa nee na ba ma ne jëyi sama loxo Jibril moo wàcc ne ma sa borom nee na sa loxo bi yow sëñ Tuubaa ba dalee ci alxuraan asamaan wàcc bis ñu ci taxaw dóor alxuraan wàcc amoo ci ndigal sëñ Tuubaa ne ko tuuma ji nu muy daje Jibril ne ko roofal xalima gi ci daaji barsàq laa jëm ruuxa ji laay jëli ku ci lekkoon léegi sa kollu yëngu gis nga ba Jibril dellu see dana sëñ Tuubaa ruuy xaj yaa ngi ma ci no ci xalima gi sëñ Tuubaa nee na ba ma dugalee xalima gi ca ndoxum daaja ba ndoxum daaji yëngutoo aras jaayi na kursi jaayi malaaka yi sabba isaa katabtu kasu arsul baaxi wa sabba at malaikati kutiba gis nga ba sëñ Tuubaa no ci xalima ga ba mu ko mun naa ca bool ba sëriñ ba lekkoon ca ndawal gi da ngaa xool sa morom ne ko man da sama biir baa ngi baw mu ne la baw man de sama bopp day xiiru man nga ne xiiru mu ne xaaloo ku la def sa kol bu ne femme dafa ree jël mbax na mi duur ci taabal ji ne leen voilà tous les marabouts koña yéen ñëpp lekkati yàpp xam ngeen journal ngeen numéro 4 mooy chaine yi ay xaar yi ne ko journal dañ ko daa sànni ci mbedd bi tubaab bi ne ko journal boo seenu sànni ko liir nañ ko liiraguma leen ne ko cay bu nu liiree da jàmm du am ah bay xaali bu nu liiree yàlla na yàllaa teg yow xam nga nu mu leen liiree yàlla du buur borom tarixa yëpp ko wax ca dara si waa bàyyi sëñ Saliou yàlla du buur yonente ba du yonente alxuraan dara amu ci monsieur commandant Paul Mati yaay buur xam nga kan moo njëkk a signé bàyyi xaali ma jaxate kala bàyyi xaali ne nan ko def kun ko def sa bàyyi mu signé ñeenti fetal lan ko rii ak juróomi jaasi ni ko boo geesoo dee mun leen wallaahi naa sim du ma geesu waaye bu leen réew bu doon yéen itam du doon geesu ñeenti fetal ak ñeenti jaasi da nga geesu buy geesuy dee ne ko sagal signé bàyyi xaari ne bi may signé sëñ Tuubaa may xool mais damaa jël pilim bi roof ci lankat yi pilim xam ngeen ko mooy li tubaab yi daa bindee mu njëkk booba keneen amagul pilim dafa xaw a mel ni xalima mais weñ la moom la roof ci lankat yi teg ci këyit yi bàyyi xaari ne ba ma ne yàlla du buur sëñ Tuubaa dana bërit fam toogoon mel ni koy muy daal dama bàyyi xaali tubaab bii tax ngay weddi yàlla sa borom ba àllaaxira ban dekkal tubaab bii mu jëm sawara ngay seen ajana bàyyi xaali su boobaa looy lay adduna wala te àllaaxira day ñëw bàyyi xaali mu ne la bekk sëñ tubaab waxa moom ca téere ba kun kaati man lu mu ko wax dana ko la tastari dunya bi uxra ya fata man baa anuuran bi tujaa fa sa yéen dem bàyyi xaali sigi ko Mamadou génnal ci man yàlla du buur ceewul muy buur fii ci nar du fi buur dama delloo Kajoor ba ma dëkkoon na muy sans buur bàyyi xaali signé ñoo ko toogal mu toog sëriñ chëpp ñëw numéro 1 numéro 2 ñuy signé tubaab bi di leen xool sëñ tubaab di xool ñuy signé sëñ tubaab di xool ñuy signé sëñ tubaab di xool ban jeex ñu ne ça y est bàyyi sama ne non reste Moustapha Dayman numéro 4 deuxième Lat Dior fondateur de Mouride fii te mooy Serigne Mbacke avec jaar bu sa Porokhane ñu ne sëñ tubaab signé gul ñu ne non signé gul na ñëw ñu ne Moustapha Dayman mu ne bëreet bàyyi xaali ni ko taari la mu ne ñokket mu ne ko gum xalil mu échi mu ne ko irkan Muxtaar na ko lu may def mu ne ko jengal yàlla du buur Muxtaar na laa ilaha illallah bàyyi xaali yàlla du buur mu ne ko fii ci Ndar du fi buur boo delloo gànnaar muy sa buur Muxtaar maa la mag maa la raw alxuraan nee na dunya li man xalaba salaba adduna ngoo konob yaa moom tubaab bi nag noonu ñaari weer kenn mënta ñibbi alxuraan wax na ci suuratu Furqaan wa isaa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaama naar bi ne ko saddaxta bàyyi xaali waaye may ma kon bala maa signé ma jaayantee sëñ Tuubaa jox ko saa bakkan àllaaxira fa jàmm jafee mu teel ma jiba rasulullah sama naar boobu waliyu kamal la su nga naar bi mu juree sëñ Tuubaa dafa kabar Allahu akbar naar ba xaatu mbëkk sa ba na saddaxta kii mooy ilimaani barsaq dina rey leen ko ci teg noppi rek mu daanu xam nga naar bu naccee rek ci taw itam naaw dañoo pes naar bi mu daanu dañ ci toq mun na qatala lahum alu ñu ne ko silence yoon rey na la jaar bi jaay ñu poñe ko pomke ko ba dox ko mu reculé société ba ñu teg jeex ci baat bi naar bi loxo sëñ Tuubaa sëlmal Jibril wàcc xam nga lu ko Seydina Jibril wax dana ko yàlla nee na naar bii gëm na la waaye taw itam naaw na ba noppi te bu la delloo xool dana la xool na doo élimaane ba sax bu la weddee ko bokk day maan bu dee lakk sëñ Tuubaa ne ko la yàlla wax mu ne ko sa borom ne nga dimbali naar bi sëñ Tuubaa daa teg course ga xam nga courant bu tàkkee lu ca branche lépp boo ko laalee mu lakk la
naar bi daanu na daaneel na sëñ Tuubaa xam nga lu tax sëñ Tuubaa daanu deretam ji tox sa Rasulullaay di maamam sëñ Tuubaa ne bërit na ko Moxtaar mu tiit na Mbàkke sëñ bi ne ko